ndax bëri na ay wax surtout ci li nga xam ne déplacement yi Rokhaya ñu gën ko xam ci turu Kya. waaw Rokhaya ku baax ndeysaan Dieng Saala moom sama géeru judd la woon mais Badou Niass moo tax ma xam ko su ma ko mësaane gis dama naan ko Kor Dior Dieng Saala bigi ngoon yi ko faali yaa si ndeysaan mu reetaan ba bi ma jógee siin moo njëkk a ñëw ni ma Mbuuba Jali maa lay soqi ma ne ko yow de sama tuur nga ba ma soqee day jar ndax Kor Dior Dieng ay sama man Saala bigi ngoon yi ko faali yaa si ndeysaan mu kontaan ba jour dimanche woo na ma jotuma ci guddi gi mu bàyyil ma message ni ma Mbuuba Jali maa ngi lay woo rek jëloo ma damaa nekkoon ci nganale yi tey yaa ngi ci nganale yi tey jii mercredi tey jii la ne woon day yendu si sama kër ma toggal ko mbaxalu yàpp billaahi wal kitaabi ku baax ku ñàkk ki ñaan ku bëgg yaayam bi ma koy mujjee gis bokkut ak bi ma koy mujjee dégg bi ma koy mujjee gis fi ma doon jaayee yaayam moo ko woo di ko ñaanal bay jooy mu jox ma yaayam ni ma Kya ñaanal naa ko du sama taaw du sama caat waaye lu ma jur kenn gënalu ma ko ci ndax Kya damaa yërëm damaa teral yaayam da ko naa bul woor jarul ngay woor naa la wooral ndax bëgg gu ko Kya bëggoon yàlla na xippee àjjana ba ci xar bi mu jëndal yaayam ci tabaski bi kuy bi bokk naa ci ñu ko njëkk a wan ba àjjuma mu ne ma Mbuuba Jali man ko mun na yow du ma la nëbb dara ñu waxtaan lu baree bare siin man mii maa taxoon mu bëggoon a dem siin passeport ma ngi nii ma indaale ko ak 200 000 pour mu déposer woon visa siin démb lañ ma woo sama mag bu góor bi jëli ji ko mu teg ko tey sama loxo ma koy indil nii ay doomam léegi nii mais nit ku baax la yàlla na xippee àjjana Kya Dieng yàlla bu gis dara lu mu ragal ci bàmmeelam waaw man bi ma ko yëgee ba dooma woo nag ñu ma Mbuuba Jali jàmm amut jugal ma ne ko ah luy loolu doo xalaat dee mun ma Kya de lañ ma woo ni ma daa def accident yoonu Mbuur bi ba gaañu na damaa tiit ba ni Grand Badou du dëgg te damaa rus Badou man ko Grand Badou loolu du dëgg Kya deewul ma foog ni day mbalat mais maa ngi tiit ndeysaan bu baax tàggu na ma nag ci dimanche bi tàggu na ma de lu la ñuy wax mais tàggu na ma diggante géer ak géwélam xam naa ci moom lu baree Dieng Saala ku daan wax ak yow jël temps te moom ak foofu waaye dama daan wax Mbuuba Jali ma nga amuma duma la nëbb dara bis bi ma ko waxee bis bi del seegut billaahi wal kitaabi dinaa ko fekk ji yàlla na yéex ku amoon sutura ku tabe woon ku baaxoon greffage bi ma ko jaay sax tegagu ko waaw tegagu ko yàlla na xippee àjjana maa ngi koy jaale doomam yi ak yaayam ak ay mbokkam ci barke Serigne Fallou Serigne Fallou moom bëggoon yàlla na ko teeru nit nag bu ko kenn gisee parce que yàlla rek moo xam ci baax ak ci bon yàlla rek moo mën a gisee doomu aadama Kya yàlla na ko suñu borom teeru ci barke Serigne Fallou billaay xol tooy na man Aminata Ndiaye laa tudd. Aminata Ndiaye lan nga ci Kya mi nga xam ne moom moo fi jaar di bàyyeeko. Kya ñi ki jur taawam muy man say ak man maay seen bàjjen seen papa man maay magam. d'accord gannaaw ba ñu la ko jaalee di la masaw waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw yan seet rek nga mën a joxe tey ci Kya mi nga xam ne moo fi jóge. Ndeye Rokhaya mi def man Ndeye Rokhaya laa koy wax ndax Ndeye Rokhaya bañ koy yóbbu Mbuur mu sëy sama kër yaay man may magu seen papa ba mu sëy sama rak am ak moom ñaari doom man maa ngi dëkk fii ak ñoom si ginnaaw lu xew ñu ma bàjjen Ndeye Rokhaya musul ma kii si benn côté lépp lu am sama diggante maak moom maa ngi Ndeye Rokhaya lépp mënu ma la wax leen ni ko bëgg nit te damay toog sama kër dimanche sax mënu ma kaay Aminata ana Agnès ñoo leen ngeen añ ci kër ga fu mu lu mënti xew mu ne maa Xadi ak maam Say dama leen yóbbu seen bàjjen bi de yal na ma yàlla may fan ba gudd ba ngeen wéer ak sutura ba ma fekkee lépp ma ne ko Rokhaya xaar ñu ci dara ñun ñi jur ay doomam xaar ñu ci benn côté yar na ay doomam yar na leen yiir na leen bàyyiwul kenn ci famille la ko njëkk di ko ñaanal yàlla nag fii mu jógee yàlla na ko gënal fa mu jëm ndax dem na de waaye billahi sama waa sedd na ndax xam naa ne xolam fii dem dafa fees dell koo gis mu ne la Kya moom utal liggéey moom ma defal leen moom ma defal ndànkam di ko ñaanal fii mu yàlla ko yàlla xaare àjjana fi taw si gën a kawe njabootam gi moo bàyyil yàlla na ma yàlla may wér yàlla may ma sutura ak tan ak fekk ba xale yi màgg
ba mën kaa umraal muy seen yaay yal na yàlla may yal na yàlla sàmm njaboot mbooloo mu jullit di ko ñaanal yàlla dolli xew yal na yàlla yaatal bàmmeelam yokk leer parce que samay doomu frère yi xiifuñu mar bi ñeewuñu benn morom xale yi dox ñu taxawaaluñu di leen ñaanal rek njaboot gépp fee mu jëm yéen a ko gën a fee mu jëm léegi bett na ma torop mais yàlla nag moo ñu sàkk ñun ñëpp tey jii bu ne sa bés fii la kenn mënu ci dara ndax ku yeesee doom ne leen jóg leen ngeen dem jànge maa ngi sey jóge xadi jógal jànge maa ngi dem te ñëw nga ne kooku léegi bett na ko waaye nag ñun ñëpp dañuy dellu si man tey jii mën naa toog fii di waxtaan léegi tourné ñu ne ma dem naa waaye yal na yéex yal na ma fi yàlla bàyyi ba ma téye ko ñaareel ñii mu ma dénk chaque jour di ma ko dénk yàlla ko yàlla xaare àjjana métti nag